amna lamb bi tamit da melni parrain bi tamit mo ngi fi quoi gaay gën ko xam ci le jeune mara mu nek ben mara bu xarañ waaw mu limi def lakat ci coin nek tamit amul ci mara bi rek tamit mu bolé mara bi ak métier koku moy naso ana naso dañ koy ñew duggal momit mu ñew nuyo safante ko askan bi quoi wala fuk na né kon naso dafa gën mais amna ki nga xamné mo ñew fi té nek xaritam nek dom ndem wala ñew représenter ko fi quoi fuk na né yeen lañu tuddé lamb ji quoi la ngeen wax wa sara production ñi nga xamné jël lañ bëss bu mag bi tuddé len ko ñu ngi bëggé di len di ziaré yeen ñi fi téw yépp ñun dal ñun ñoy boy naso comme neeku fi mën nañ ko fi nekkal di délo yeen ñëpp ziar di len di nuyu ci ku ne ci sa tour ak sa sante ñu ngi ñaan dal ci jour ba lepp luñ ci mën dinañ ko def inshallah rabbi dinañ ci taxaw be gaay xamné taxaw nañ waaw naso mom dafa tardé dañ ko o légui mu bouger mais dinañ ko fi nekkal be bes ba inshallah yal nañu ko yalla won be deuxième jour ko rité kon fokk na lolu amna solo.